ñu tudd ñetti baat ci fan yi passé rek dégg naa ko ci Sambou dégg naa ko ci ñoom Pape Malick Baye ñu tudd ñetti njool Màkka njool Fuuta ak njool Faama waaw wolof nag mooy wax ni ku la sut nga ne ko njool mi dara nekku ci waaw kon nag buñ ne ñetti njool yi li ci mat a xam moo di lu wolof di wax ni suuf bu sutee moroom ma dañ koo jal kon nag moo lay xamal ni loolu machia rek moo koy def waaw suuf bu sut moroomam dañ koo jal la ko jal moo jar a xam wa anta min al axlaaqi tamliku ma tasha wala yamlikuuna minka gayra al machiati waaw mu mel ni pour nga mën a xam seen njool yooyu le dafay laaj nga xam ñaari baatu algaaya ak baatu alkamaal algaaya mooy arrivé yi ligne d'arrivée yi mais ligne d'arrivée aussi par ordre d'arrivée la am na ku njëkk a yegsi am ku ca topp am ku ca topp mais ñëpp yegsi nañ mais ordre d'arrivée bi kooku nag arbitre bee koy xam waaw moo tax nag buñ ne alkamal mooy qualification bi mën nga am score te doo am qualification moo tax mag ñooñu ñu tudd yépp yemuñu ci seen score mais seen qualification kenn ku ci nekk ak mayam xam nga waykat yi sax léeg-léeg ñu dugg ci fekk mag ñu baax ñépp ñu ngi ci biir ni njool màkk lu mu ñaan yàlla def na ko effectivement njool fuuta lu mu ñaan yàlla def na ko njool faama lu mu ñaan yàlla def na ko mais lu tax mu def ko lan moo tax mu def ko li leen qualifié ba tax loolu mën a am loolu moo jara seet waaw looloo tax bu ngeen seetloo ca waxtaan ya passé woon tudd nañ leen Palme d'Or Palme d'Or bi li ko représenté pour ñun mooy jawharatul kamal wax naa leen ni yonent bi moo ñaan Cheikh pour mu conserver ko comme nag njool màkk jël na Palme d'Or bi ba noppi confié na ko Seydina Cheikh kon njool fuuta moom lu mu jaam
ñu ni moom la ñu jox palme du meilleur scénariste ci diggante al jihad ak al ijtihad waaw moom Cheikh El Hadj Omar meilleur scénariste moom El Hadj Omar moom lañ ko jox ñu ne waa kon nag jol faama moom Seydi El Hadj Malick ñu ni moom la ñu jox palme du meilleure interprétation ndax xilaasu dahab fi sirati xayril arab waaw bu ko defee kon mag ñu baax ñooñule kenn du leen àtte ci communautarisme wàllu taifiya kenn du leen ca àtte mooy li Serigne Cheikh waxoon ni ñoom ay universaliste lañu waaw fu ñu dem rek mën nañu ànd ak ña fa nekk ndax seen may moo toll noonu waaw mu mel ni kon xàmmee yooyu rek te bañ defa ni di ki day tëdd rek ñu yee ko mu jóg rek ñu yëkkati ni ko am déedéet am na ku nga xam ni laata muy jot la mu yor bu la waxee fa mu jaar li ngay laaj mooy ndax yàlla ndeke soxare na noonu te fekk soxaru def dul maye yëfam ci kese kese waaw mag ñu baax ñëpp jaar nañu foofu